asalaamaaleykum mbokk yi ñi nga am mbégte di leen dalal ci seen i xibaaru météo li ciy gën a fës nag mooy ngelaw mbooya ngelaw harmattan bi dana fës lool ci biir dëkk bi loolee nag dana fi tax ba température yi dana kawe muy tàngaay gu tar goo xam ne dañ ko nemmeeku ci biir dëkk bi bu njàllee ci leeral xibaar yooyu la tàmbalee ko ci image satellite bi gis nañ que ni asamaan si dana wéy di leer comme niñ ko seetloo ci ñaari fan yi weesu bu ñu xoolee sax ci guddik tey gi la jëm nag ba ëllëg ci suba asamaan su leer la dana am tuuti niir nag yu fi doxantu waaye asamaan si mu bu leer moo fi gën a fës ñu xoolee température yi dana dalee ci ñaar fukki degré ci boori Ziguinchor ñaar fukki degré ak benn ca Ndakaaru jëm bu boori Thiès ñaar fukki degré ak ñett ba ñeent ci boori sow dëkk bi waaye bu ñu nee ba boori penku foofee température yi dana gën a kawe ñaar fukki degré ak juróom ca boori Matam ñaar fukki degré ak juróom ñaar ca Tambacounda juróom ñett ca boori Kédougou waaye fanweeri degré muy température bi gën a kawe ci guddik tey gi le ñu ngi koy séntu ca boori Bakel ëllëg nag température yi dana wéy di kawe niñ ko waxee ci tàmbali bi ngelaw penku bi ngelaw li nga xam ne mooy jógee diggante Mauritanie ak Mali wàlliyaan nag dugg ci biir dëkk bi dana dugg ci biir dëkk bi nag jëm nag ba ci boori sow dëkk bi rawatina boori Thiès jàpp Louga ak boori Ndar température yu kawe la ñuy am ci boori bëj gànnaar ak penku ñeent fukki degré ak juróom danañ ko séntu ca boori Linguère ñeent fukki degré ak juróom benn ca Podor jàpp Matam ñeent fukki degré ak ñeent ca boori Bakel muy température yu kawe lool tàngaay gu tar la ñuy séntu ci gox yooyu le ñeent fukki degré ak benn ba ñaar ci boori diggu réew mi ñeent fukki degré tamit ci boori Casamance mbokk yi bu ñu xoolee rek ci biir dëkk bi dana tàng lool rawatina nag ëllëg ci journée bi ca boori bëj gànnaar ak penku bu jëm nag boo boori Ndakaaru foofee température yi dana xaw a dal ndax ngelaw liy jóge biir géej moo fiy desandi ba tax na Dakar jàpp Mbuur foofee température yi dana dal bu baax mbokk yi ci tënk rek ngelaw li nga xam ne mooy ngelaw penku nag mooy tàmbalee di fës ci réew mi yépp ba tax na température yi dana kawe lool rawatina boori bëj gànnaar ak penku foofee ñu ngi fay yaakaar ñeent fukki degré ak juróom ba juróom benn ci diggante Podor jàpp Linguère Matam ak Bakel li moo doon xibaar yi nag ñu jox leen dig daje ba ëllëg ci yeneen xibaaru météo jërë ngeen jëf